wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wérte. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV tey ñi ngi fii ci kër Soxna Seynabou Thiam ci Touba ngir fas yéene dundu màggal gi incha allah rabbi ñu ñëw nag fas yéene ànd ak moom ci taxawaay yi nga xam ne da koy taxaw ci yoon wi waaye daf koy taxaw ci bis bi mu fàttali nu dara Soxna Seynabou nag suñ ko tuddee ku nekk seen xel dina dem ci Serigne Abdoul Hakim Mbacké yal na yàlla dolli leeram ak i ngërëmam di ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoul Hakim soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu daal di tàmbale waxtaan wi incha allah. waaw jëwriñ ñoo ngi lay delloo nuyoo di la siyaare di la fay di tàmbale suñu kàddu di sant yàlla suñu borom di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira di sant Serigne Touba suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira di wéy di sant Cheikhul Khadim faaw suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira jërëjëf. Soxna Seynabou ñu ñëw ci màggal gi yaakaar naa jóge nañ Poroxaan mën nañ taa delluwaat ndax Poroxaan moom moo waral màggal gi ñu gis la taxawaay bu rëy bu mag nga ko ci taxaw mën nga noo fàttali màggalu Poroxaan foo ci tollaat ci waajal 2025 ginnaaw passé na 2024 bi waaw màggalu Poroxaan de murit boo romb boo laaj bu nekk ab xolam màggalu Poroxaan mësu cee jóg ndax suñu lépp ma nga tàmbalee ci Poroxaan Soxna Jaara Buso màggalu Poroxaan boo ma ci laajee dama ci sawar lool di Maam Jaara ndax Maam Jaara ku mu yéemul dootoo yéemu ndax fanweeri at ak ñett nga man fee toog ci ati boo nekkee ci kër war fee mën a liggéey bu rëy bii Sëñ Tuubaa sax dañuy wax ne du liggéeyu ndey coobare yàlla suñu borom la waaye ku mu àndal ku ne dañ koy waajal segam taalibe yi lañ tànn estamak ki nga xam ne nii mooy sëriñu taalibe yi muy Maam Jaara Buso ndax jamono jooju fanweeri at ak ñett ñu mën a génnee at ya mu nekk ci kër waajuram bu jigéen mën a xool ñaata at la war a nekk ci fa muy liggéeyale yàlla liggéey bi dem ba toll nii nga xam ne foo gis baas ñu naan jërëjëf Sëñ Tuubaa liggéey bi Soxna Jaara Buso la loolu ku mu yéemul leneen du la yéem rawatina nag jamono jooju Poroxaan nu mu meloon moo tax ñun soxna yi jullit laay wax di wax soxna yi murit ñun amuñu lenn lu ñuy jàngi feneen ki ñu jàngal jàngalekat bu mag bi lañu moom muy Soxna Jaara Buso borom Poroxaan lépp lu ci waaye dolli ci bees rek topp nga ci bakkan waaye soxna su murit moom am na fu mu war a mën a yebbi ay dabam ak fu mu mën a xoole ab liggéeyam nu mu ko war a liggéey ci kër borom këram. soxna si màggal gi ku ko tudd jigéen ñi ñooy dugg ci waañ wi ñooy dem ci lii daanaka mën na ni li gën a métti rek wala li gën a neex sax sëñ bi da leen koo jagleel muy bernde yi te màggal ku ko tudd sëñ bi nee na li dale ci gileem ba ci ginaar ci waaye am na ma ko ci defal yooyu boo na doon wax jigéen ñi lan nga leen ci soññ ci taxawaay bi joxe ñam yeeg nan lan ko war a defaree yooyu ak lan ci jublu ngir liggéeyal ci Sëñ Tuubaa man ci am yaaram jigéen dafa mësta yàq dara ci lislaam bu dee jigéen xam na boppam koo fi mas a tudd rek ci lislaam yàlla suñu borom boole woon na ko soxna soo xam ne ku am taxawaay la moo tax jigéen war naa xam boppam ndax jigéen màngasinu yàlla la jigéen a jur borom kër yi jigéen a jur doom yu góor yi jigéen mooy fondement te bâtiment jàpp naa ne bu ñu koy xool ci kaw muy rafet fondement ba moo téye bâtiment ba kon soxna yi desuñu ginnaaw ci dara ci kaw nag soxna si xam boppam ndax Sëñ Tuubaa de buñ ko dee xool di ko bàyyi xel du ko ñuy xam sax waaye buñ ko dee bàyyi xel kuy fagaru rek jigéen moo la gën a war a mën a fagaru surtout jigéenu murit ndax moom de fi mu jaar Ahmadu fi mu jaar ba bis bi yegsi màggal gi mu wooñu ci sant leen ma yàlla suñu borom Sëñ Fàllu Mbàkke mu baax mi woote ko ni bis buñ koy defal nit borom dañ ko koy wooteel ci ab dëkkam woote ko mu dem ba yegg fii war nañoo xam ne sëriñ bi li mu am amewu ko ci lu yomb ndax boo xalaatee maa yombe gii feeñaat rek di nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu am yëpp jëndewu ko ci noflaay
kon nag bu ñu demee ba jamono yegg si fii technologie bi yaatu lépp yemb lu xéewal yi neex ñun soxna yi am na loo xam ne ni waruñu ko cee boole ndax kat am na lu ñu sëriñ bi woo mais am na loo xam ne sëriñ bi woowuñu ci kenn ku ne nag xoolal sa bopp ndax bàyyi sa yaram ci biti def sa yaram nu la neex di ko dunde nu ne liggéeyal sëñ Tuubaa du ay nurule ak i caaxaan gis nga safar yi ci boole sax man maa ngi bëgg ci sañu maa yedd kenn nag ndax man maa gën a suufe ci murit ji waaye sëriñ bi sant li leen ma yàlla la wax ci bis bi kon bu ñu jëlee suñu doole yemale ko ci safar gi ba suñu doole xaw a yolom te bu fekkonte ne am nañ ko sax aayut ndax bis bu ne liggéeyal sëñ Tuubaa la waaye safar gi sëñ Tuubaa wooñu ci lii ñu gàttandoo ko kenn ku ne génn sa yaram nuróole bàyyi sa yaram lépp di feeñ li wërta feeñ di feeñ sa greffage di lang ñu ne nga def ko bu ñu dee jàng sax ñuy tëggi tamaak ay tabala xuma lan la ñuy teg ngir bëgg a yëngal yaram yi wax dëgg yàlla sëriñ bi bis bi amewu ko ci bakkan de ci noflaay de ak bànneex kon nag war nañu rus sëriñ Tuubaa di yëg sëriñ Tuubaa di bàyyi xel sëñ Bàmba fi mu jaar ba batale ñu ba wooñ ci lii liggéey bi yëpp li muy metti woowu ci kenn wettiliwu ko ci ku dul yàlla ak yonentam bu tedd liggéey bu rëy bii ba muy yegg te jëmmi boppam ci taxul suñu ruuyee tax kon bu ñu demee ba bànneex bi egsi sëñ Tuubaa jëfandikoowul ñam yi naanu luy sedd yi woo ñu ne sant la leen ma yàlla suñu borom kon buñ ki ñu woo bu ñuy ñëw di wuy si nañ xool doole yi ki ñu woo kan la ñu wuy see ko noonu kon soxna su ci nekk rek ci ëtt maa ngi koy jégglu war nañoo gën a bàyyi xel nag suñu waaji li waral bis bi ak suñu waaji war nañ koo bàyyi xel gën a bàyyi xel soxna si ku la tudd sëñ Abdoul Hakim lan la nàmpatal ci sëñ Tuubaa ba tey waxtu wu nekk yaa ngi takk sa laxasaay mel ni yaa ngi soog a tàmbalee liggéeyal sëñ Tuubaa koo jaar ak moom mënuma koo wax de ndax mënumaa wax lépp te bu ma tàmbalee yeneen yi ci des yëpp pour ma waaye li ma la mën a tontu mooy sëriñ Abdou Hakim de ku di murit nga sant Mbàkke mbaa Faal wala nga di taalibeeb sëriñ Tuubaa jiital ci nag bokkam yi ñëpp nangul nañ ko sëriñ Tuubaa cër bi ko yàlla jox bi mu am ci maamam ju tedd ci Seexul Xadiim suñu sang bii nga may laaj bu sëñ Tuubaa dellu si woon jamono du soppi ab toogaayam ba mu demee firnde la ci sëñ Sidi Matar dane bu maamam nekkoon fi moo koy jullee kon maa fi nekkal maamam maa koy jullee te loolu yombul ci sëñ Sidi Matar kooka nag ku mu tànn sëñ Tuubaa dafa tàndandoo murit yi murit bu nekk am bunt man bu bunt boobee di sama bunt man fi mu ne li may jomb ak di ko rus mooy ñu gis ma ci lu ma warta gis ndax ku ma tudd xelam dem ca kooka kon war naa man bàyyi xel kooka moom nag moo ma dimbali ci saayir ak ci baatin ci ñi ma àndal ci yoonu murit yépp di ay sang sëñ Abdou Hakim moo ma ko dimbalee ndax moo ma ubbil bunti ay bokkam ubbil ma xooli ay bokkam mu sang yi yëpp ku lim da ngay juum dugal ma ci biir lu mu manti doon sama tur wi fi mu yegg sama tànk bi yeggo fi waaye lu mu manti doon moo ma ko fàggu moo ma ne maay sa ndey maay sa baay maa ngi jéglu lu baay di taxaw doom dinaa la ko taxaw àddina ak àllaaxira ak yeneen teg ko ci kon nag ku am jëwriñ bunt bu mel nii yow li lay war a mën a saf loolu dootul bare lu dul sëriñ bi ak njabootu sëñ Tuubaa boo ne sëriñ bi tudd nga maam Cheikh tudd nga njabootu maam Cheikh Rafa ndax sëñ bi mooy lépp soxna si kon laaj yu mujj yi bi nga yëgee ne sëñ Abdou Hakim fekk na baayam lan la def metti na de loolu de moom nag laaj boobu nga ma laaj bokk nga ci ñu bari jiitu nañ la ci laaj bi ndax ku ma xam nga sant Mbàkke mbaa Faal ngay sama wóolëre laaj nga ma bi nga yëgee sëñ Abdou ku la ko tàggee waa ku la ko tàggee lañ ma doon laaj ku la ko wax ki ma ko wax bàyyam di sama wóolëre di kilifa ci yoon yi ba tey jii fii ma toog ngaa nga ma benn kilifa ne leen diwo ma ko wax te kooku daa mel ne dañ koo waajaloon rek pour war ma ko wax ndax jaxasoo beeg man bëriwul
sëñ Abdou bi nga yëgee ne dem na ku la ko wax ak loo yëg ak kañ nga jébbalu ci sëñ Abdou Hakim ñetti kàddu yooyu miin naa ko ci samay nopp waaw. soxna si kon ñu bàyyi la nga tàggoo sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew te di ay gan. waaw ñu bàyyi la bala ma sant mbokk yi dafa am loo ma laajoon mu njëkkee. waaw dugalaatoo ko. waaw kon mën naa ko indiwaat ñu fàttali ne moom mii ñuy jàkkaarloo nag soxna sëñ Mbaye Ndiaye mi nekkoon ci APR nekk APR di politicien. moom mii mooy borom këram. maa ngi ko doon wax ne ko yow dañoo gis ku nekk rek bi Mbaye nekkee ci APR di politique ak yooyu ñu gis ne. gisuñu la nga fës lool ci wetam te nu gis la rek nga fës ci soxna ci sëriñ bi ak soxna Jaara lan mooy kii bi. waaw laaj boobu damaa neex boo tax ma delloo si la ko. waaw ndax boo ñamee sëriñ bi. boo ci boolee de leneen di ci ñam-ñamlu. ba kenn xamatul foo féete. dafa mel ne li ci sëñ bi doyu la. Sénégal ba ñu amee indépendance ak léegi am nañu ñeenti président defe naa ñeent la de. bii fi nekk mooy ñeenteel bi wala mooy juróomeel bi kon ñeent jaar nañ fi fa dem sëñ Tuubaa ba muy sëñ Tuubaa ba léegi fii ak àddinaa ngi taxaw ñuy dund sëñ Tuubaa fii ak asamaan saa ngi ci kaw suuf si di lalu ci suuf sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rawatina nag ëllëg buñ ko fekkee fa mu nekk foofu la ñuy xam kuy si Xaadimu Mustafaa boo doxee ba yegg si fi nga xam ne fi la lépp daje président buy wut fekk la fii ñu wute mu wut ba am bu toogee te liggéey ba liggéey mat mu dell keneen wuutu ko ñun ki ñu àndal du fi mas a jóg danoo doyloo sëñ Bàmba Xaadimu Mustafaa du tee nag gëm nañu yëpp nangu nañ cër yi waaye xol bi sëñ Bàmba da cee boof nu doyloo ko nag sëkk sama waa ji damaa mas a wax ne ma Seynabu nit ñi dañuy jébbalu waaye nit ñaa ngi rawantee ci doyloo sëñ Bàmba sëñ Tuubaa ku ko gëm danga koy doyloo Cheikhul Khadim cër bu dul jeex dañoo topp bi cër bu dul jeex muy Ahmadul Khadim looloo tax leneen lu mu mënti doon dinañ ko nangu de waaye noo ngi ci sëriñ bi ndax fi la ñëpp di roote kuy root si fekk ñu fi bu sa ndox jeexee nga bàyyi ñu fi yàlla nañ yàgg ci ndaale jërëjëf soxna si kon ma bàyyi la kàddu yi ngay jëmee ci ñi nga xam ne ñoo nekk rek ci màggal si nga tàmbalee am ay gan ñoom it ñu am pësew nga bokk ak ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa bi waaw yan kàddu ngay jëmale ci ñoom ak suñu xarit bii di sëñ Alla bi nga xam ne moom it noo ànd ak ñun fii waaw damay tàmbalee bala maa ñëw ci yoon ñu ñëw ci sama rakk yi nii ci sama kanam te image yi génnewul leen dañuy ñoo xam ne ñun ñëpp ñun xam nga boo demee ba benn liggéey bi tege sa loxo yàlla buñ ci gis suñu bopp waaye dangay xam ne ku ñu tànn liggéey loola foo jaar liggéey ku ñu tànn liggéey loola foo jaar liggéey te dañ ñoo tànn boole ñu ci liggéey bi ndax ñoom ñooñu ngay wone noonu daayira lañ bu nekk ci Touba France ak yeneen dëkk yi ci tugal yépp àndandoo di liggéeyal Sëriñ Touba daayira bi tudd Touba mu Xaddimatul Xidma ci la ñu jokk ci jumaa ji waaye pàcc bi axlu sikki bi daayira lañ ko def ca France dañoo dem ba fi mu ne dañ koo bokkal natt ngir bañ dara tardé waaw dañoo dem ba dañ koo bokkal natt ngir bañ dara tardé lu ñu teggi rek dugal ko ci zikki bi indi nañu ab lim waaw indi nañu juróom benn litre ak genn wàll ñeenti litre yi barabu ko tedd ki lañ ko yóbbu directement fi ne buñ jógee fii ci ngoon gi la ñuy jox rendez-vous dañuy dem te Baye Assane Yadd mu ànd ak sëñ Buso mu toog jébbal leen ko ñu dugal ko ci barabu ko tedd ki amul jaar fenn ñeenti litre yi sikki benn litre bi litre sëñ Fàllu Mbàkke la moom lañ koy jox beneen bi ci des ku ne sëñ Bàmba ne maam Cheikh Fall suñu waa ji nga xam ne ku dimbandiku ci yoon wi mbaa nga gindiku moo la ginde Ahmadou Fall Sayer Ndiaye benn litre bi maam Cheikh Fall genn wàll litre bi sëñ Muntaxa lañ koy jox mu barkeeloo ko Poroxaan ñaari litre la ñuy indi soxna jaara benn bi or lañ koy xoobe butéel bi yëpp bind ci soxna jaara at mu tombee ñu bind ci at ma mooy ñoom ñooñu ngay wone
buñ ko dajalee ba indi ko teg ko ci sama loxo ñu àndandoo teg ko ci loxoy jëwriñ Buso ci jumaa ji gungee nañ ko daanañ ko gungee lim bu yemma maay sax ci ay parfum waaye daaw ak ren jëy suñu litre parfum ba muy 313 litres multiplié par 12 moom la waa Xidma jël si fii bii ci guddi imaam yi kenn ku nekk sa parfum de classe juróomi imaam yi loolu moo di seenub liggéey nga xam ne loolu lu jara gaaral la leneen li ci des nag sama diggante ak sëñ Àlla sëriñ Tuubaa da ko leeral ndax sëriñ bi damaa indi ci kër gi fii ma dëkk jàkkaarloog baayam bëgg ma lool di xalifa sëñ Ëmad Lamin Gay Firdawsi waaye yàlla dogal baayam bokk ci ñi nga xamee ni wax ji leerul bëgg ma bu ma naan tëll daf ma daan joxoñ ne ma kaay bu ma ñëwee def ni loxo bi ma ñëwee mu ñaanal ma daan joxoñ jumaa ji ne ma kii dina ma fay bi mu nelawee ba pare Sëriñ Tuubaa boole maag mbooloo muuma nga xam ne biis ak genn wàll la ñuy def ñoo ma tax a mbaar sama kër ci kaw bu ñu ñëwee fii la ñuy dal nga xam ne moom ñooñu bu fi fekkoon baayam mooy doon seen jëwriñ maag baayam ñooy bokk gani Sëñ Tuubaa yooyu loolu dafa feeñal boole gi keroog ba mu leen njëkkee fekk fii ma di leen yóbbu sëñ Muntaxaa sax yëg-yëg bi sori na ndax boobu la ñu ubbi Masaalikul Jinaan ba pare Sëriñ Tuubaa boole maag ñoom foofu ba ñu ñëwee fii ma war leen a yóbbu sëñ Muntaxaa Fatul Fataa la leen sëñ Muntaxaa tudde ma ne leen sol leen yéen ñëpp lu weex dinaa jënd ay coli mbasin yu ñuul ñu tegoo ko nit ak borom këram ak i doomam ñëpp muuma man musumaa xam ne sax lii am na ci kaw suuf bu ñu toogee fii di togg ci mbedd mi nit ñi oto yeeg sareet yi yëpp dañuy taxaw di leen xool di leen seetaan ci kaw la ñuy nekk ñoo fay dal ak ci buntu kër gi kon loolu man sant naa Sëriñ Tuubaa bi ma boolee ci màggal gi ba wutal ma ay gan ñu gënal ma nag ñoo xam ne ñu mën ma koo wax jaral nañ ma lépp ndax Sëñ Bàmba laay xool ci ñoom te moom la ñuy liggéeyal maag sama bokk yi toog yëpp ak ku ma xam ñoo ànd liggéey bi di ko liggéey leneen li ñuy tëje rek mooy di sant rek ndax cant moom mënta weesu sant nañ sëñ Abdou Hakim ma daan wax ñaanal ma damaa bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mu demee ba pare laa sanc kër gi laa defar kër gi sanc ko Sëñ Tuubaa indi gan ñi am na ñu yore kër te amuñuy gan kon bu la sëriñ bi indilee ay gan ba pare jox la dépense boo leen mën a terale ñun de Mbàkke sant nañ ko bu baax di sant waa koñ bi ndax fii ma dëkkee sëñ Moustapha Saliou moo ma uuf benn miir a dox suñu diggante fii ci sama càmmooñ doomi sëñ Abdoulaata fi dëkk soxna maam Ami Mbàkke maa ngi koy sant di ko ñaanal fii ci sama ndeyjoor waa kër maam Moor Jaara soxna Faati Mbàkke amuñ ci man sago ak ñi ma dëkkal yëpp ndax dëkkuwaay bi rek boo ko xoolee xam ne Sëriñ Tuubaa dimbali nañu sëñ Abdou Hakim dimbali nañu ñoo ngi sant waa koñ bi yëpp di sant sama borom kër ndax jigéen kilifaam am na doole lool ci moom maa ngi koy sant moom itam di ko ñaanal di ñaan liggéey bi te ku dégg émission bi nañu ñaanal mu yàgg te sëriñ bi nangul ñu ko te buñ ci gis lenn ci suñu bopp ci barke Sëñ Tuubaa yàlla yàggal fi sëriñ Muntaxa Mbàkke ak xalifa maam Cheikh Rafal ak sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Hakim ak rakkam yëpp ak taalibe yëpp ak mboolem këri sëriñ Tuubaa yi sant nañ fu sant di yem sant nañ jërëjëf di sant sama jëwriñ Sëriñ Saaliw ñang di la sant di la gërëm waaye cant gi dañ koy jëlaat rek dugalaat ko ci suñu waaj yi ndax yow ñoo bokk sëñ Abdou Hakim ba ma lay fekk ci bitigu sëñ Abdou Hakim boobu yitte ji ñu may damaa yegg si di nuyoo am lu ma doon fàggu ñoom ñëpp ñu jóg ndekete ñoom ñëpp xam nañ ma ne ma sëñ Abdou tax ñoo ngi lay sant di la ñaanal ñang jërëjëf ñang jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV ñu nekk ci màggal gi nag tey ñëwoon fii kër Soxna Seynabou Thiam mi nga xam ne mu Sëriñ Abdou Hakim waaye noonu mu ko waxee tamit fi mu daanee la mu sant borom këram jigéen ngërëmal yàlla mi nga aj ci ngërëmal borom këram te dooleel na ko ndax bàyyi na ko mu seet la ko neex mu tànn ko te la mu tànn tubaarkàlla mooy tànn Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa noonu wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi koy rafetlu moom mi tamit wax dëgg yàlla taxawaayam ci sëriñ bi
loolu sax sëriñ bee ko mën a seereel boppam waaye ñi ngi ñaan daal yàlla na li nga jëf yàlla na ko sëriñ bi nangu te fulal la ko te dencal la ko ak képp koo àndal ëllëg yomal xëyam daal yàlla na sunu borom defal sa adduna defal sa àllaaxira ngi sant ñëpp di gërëm di leen jox daje màggalug déwén yàlla nañ ko fekk te tal ko ak Porokhane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te